waaye am na baatinu baatin kon képp koo xam ne yaa ngi ci xaalam bii di dund ñu ne yàlla kenn du ko gis waaye yàlla am na waaye kenn du ko gis kenn du ko xam kii moo jàpp ci saar bi képp koo xam ne yaa ngi ci xaalam bii nangu ne yàlla den koy xam den koy gis waaye foofu nga yem yaa jàpp si baatin bi waaye ki nga xam ne mooy jàpp si dëgg-dëgg baat bi nag mooy ki nga xam ne jeex na tag si yàlla waaye des si yàlla dëgg-dëgg kii ma arif ne bilaay te kii rek moom la yàlla garante pour àjjana baat bi képp koo xam ne wax nga ko dëgg-dëgg yaa ngi àjjana kon ndeg mu nekk baat boo xam ne lu neex a wax waaye lu naqadee wax am na koo xam ne jàpp na ne wax na baat bi waaye waxul baat bi ndax li tax yonent bi moo ne képp ko wax dugg àjjana yow yaa ngi ci suba ngoon ndax yaa ngi biir àjjana bu dee yow jaam bi yaa ngi wax laa ilaaha illallaah Muhammadu rasulullah yonent bi ne képp ko wax yaa ngi àjjana est-ce que yaa ngi àjjana isaabal si boobu ndax yaa ngi àjjana am déet baat boobu moom la yàlla tënkee mbooleem xaalam bi baat boobu moom la yàlla moxañee jaamam yëpp ndax baat boobu moom la yàlla jël dóor ko si xaalam bi asamaan xéeg suuf wàcc jaww ji càng baat boobu la yàlla jël dóor ko nit ki mu am fukki bën ak ñaar baat boobu yàlla jëlaat ko dóor ko si guddi gi mu am fukki heure ak ñaar yàlla jëlaat baat bi dóor ko si bëccëg mu am fukki heure ak ñaar kon dégg na lii ma wax mooy laa ilaaha illallaah Muhammadu rasulullah nga xam ne ba demee si lastaakat yi dañuy wax ne baat bi soo ko isaabee mooy fukki araf ak ñaar yàlla jël baat bi dóor ko si xaalam bi asamaan xéeg suuf wàcc jaww ji tag nga dem asamaan fekk fa ñett biddi weer jant muy naar ñeent nga ñëw suuf si fekk fi ñett muy ngelaw garab doj nga boole ko ñeenti yeeg muy ñaata muy 8 léegi nga ñëw si jaww ji fekk fi guddi bëccëg bis ñeent ak ñeent muy fukki ak ñaar ndeke lii ma jëm laa ilaaha illallaah Muhammadu rasulullah loolu doon yàlla bëgg a créé jaam bi jël baat bi dóor ko jaam bi bënn fukki bën ak ñaar muy lan ni ku nekk am na ñaari bët am na ñaari paxi bakkan am na ñaari ween am na jumbox am na gémmiñ am na ñaari nopp waaye am na ñaari buntu suuf yàlla tudd mu nekk fukki xaraf ak ñaar xaraf bu nekk méngoo baax laa ilaaha illallaah Muhammadu rasulullah yàlla jëlaa baat bi dóor ko si bëccëg bi am fukki heure ak ñaar yàlla jëlaa baat bi dóor ko si guddi gi mu am fukki heure ak ñaar yàlla jël baat bi dóor ko si at mi nekk fukki weer ak ñaar kon moo tax ñuy wax ne lépp lu fa gis lu laa ilaaha du dëgg moo tax olof ñaan lu yàlla neen la yàlla boobu na mooy laa ilaaha illallaah Muhammadu rasulullah kon lépp lu waaye mën a jàpp lu gisoo si yàlla rek neen la kon ñi ngi ndokk jaam yàlla yëpp si baat boobu nga xam ne moo ñu fa dajalee ñi ñëpp neen sant yàlla ndax yàlla si boppam bi mu ñu bindee daf ne faghfiruu ilallah daw leen jëm si yàlla léegi nag yow doomu aadama bi yaay toog hisaab sa bopp ndax yow bi yàlla waxal dem si yàlla ndax def nga effort ndax baadam loolu sa question la yàlla si boppam mu ne mu ngi fépp yàlla mu ne foo dem mu ngi fa yàlla nag daw leen jëm si yàlla kon yàlla fan la ne bàyyi daam toog daw leen jëm si man am na fu mu toog am na fu mu ne waaye yàlla nag daw leen jëm si man si yàlla ngi fépp kon yàlla fan la ne kon yàlla bopp mënoo koo fekk dul sa bopp yàlla boo koy wër bul ko wër si mbaam mi bul ko wër si garab gi yàlla boobu seet ko si bopp nit njaay lay wàcc yàlla lépp lu mu amoon jox na ko nit ko na mooy kan mooy sunna sallallahu alayhi wasallam képp ko xam ne ba ngi si yàlla toog ki ngaa seeti mooy yónni sallallahu alayhi wasallam ndax mooy ñëw fii si alam bi ne allahu muxtawana alqaasimu yàlla si boppam mooy kii séddale mooy ki joxe waaye man maay kii séddale léegi nag lii problème bi doomu aadama yi kenn ku nekk yaa ngi bëgg warsak jël yonent bi gas pax ba mu xóon nga suul ko ni yonent Yàlla Muhammad ñu ngi ko suuse ba leela or ba yow kenn ngaa jëriñu nga xam ne warsak yi moo koy joxe ci ki gën a dof nag nga jël yonent bi rey ko suul ko ci suuf di sàkku warsak ba tey ci yonent bi ne képp koo xam ne am nga yonent yi moo la ko jox mooy ko séddale yaa ngi bëgg warsak yi jël yonent bi suul ko moo tax bàyyi ne yonent woo di fi jógee ñu ne ko bàyyi bindal bàyyi ne afalat samsu diina ismatataha suma hamar wala salama dalale jaase baay foofu du fi sëri li fi day la jaamu yàlla mooy ceet baay daam jàngale na ko tey anam bu ne muy mbir moo xam ne dafa bokk ci diina ji ndax yonent bi moo ñu wax ne képp koo xam ne mën ngay takki soxna demal nga takki ñu ne ko li tax mu ne keroog yowmal xiyaam man ak sama morom yonent yi dañuy puguroo kenn mu ëpp xeet kon képp koo xam ne yaa ngi yokk takki soxna dëgg-dëgg yaa ngi doole yonent bi yonent yi moo ko dénkaane mu nekk mbir moo xam ne nit ñi dañ ko sàgganee waaw waruñ ko sàgganee baanaa wax na ko nee na saada jotaay yi muy ngénte muy céet dañ si war a teewlu dëglu bu xam-xam yi ñu jàngale dëgg-dëgg la mooy lii ndax yàlla suñu borom bi bindu dara si asar
balaa ngaa liggéeyante loolu yow nit ki yaay kan yow nit ki mooy kan nit mooy kan nangu ne na lépp lu yàlla bind si alam bi pour nit la waaye nit moom pour kan la foofu la problème bi nekk nit ñi ne leen te pour kan leen lépp lu yàlla bind si kaw suuf muy oto yu rafet yi muy kër yi muy jongoma yi muy lekk yu neex yi muy naan yu sedd yi lépp pour nit la waaye nit pour kan la nit pour yàlla la est-ce que yow jaamu delloo nga si yàlla kon ndek lu ñu fa dajale yëpp mooy céet am na lu muy jàngale céet xëy am xëy na ñu ne céet gi amut xëy na ci jaasa baay gi amut xëy na jox céet amut balaa céet di am góor gi am na jigéen di am ñu takk diggante bi céet dogo am kon la mooy góor gi ak la mooy jigéen ji ak la mooy takk gi lii nga gis Baay Ñas jàngale biñ ko laajee na ko Baay Ñas yàlla moo ñu wax ne wa'tasimu bi hablillahi jamii'an na ngeen jàpp si bu mu yàlla yéen ñëpp te bu leen taaxale ko baa ne bu mu ngoo mooy jamoo sariya maa tariqa illa la qawran wasiqa kon képp koo xam ne yaa nga wuyoo góor yaay jamoo sariya ku muy tal masal wasalam jigéen mooy haynu wilaayati waaye takki bi nag dëgg-dëgg mooy xilaafa mu ñett ñii dajee ñu dogoo wax ne diw mooy jël tey la mooy céet nga xam ne ba demee si mag ñi liñ baaxoo doon def ba tey mu ngi am xam nga muur lu ko fi indi bàyyi daam muur mag ñi den daan def ñu ne jigéen suñ ko muuree ak lu mu baax baax am na sikk loolu war a gars yi buñ muuree ma naan ngu weex jël lu ñuul teg ko si kaw yow jëkkër ji ñu ngi lay jàngal na la kii jigéen la lu mu baax baax am na sikk mu ñël ko mooy lu ñuul li léegi jigéen ji da nga ko téye di ko amat wax nga ko tey téye ko di ko amat dem ba si penc mi oto bi wër penc mi wër mag ñi ñu ne liñ si jàngalee mooy ndaw si ëllëg bu demee ba mer du mën a xam ne yooni kër baayam lu lañ jibli woon da nga koo gëlëmal su demee ba sëy bi am problème boo mer lu mer dana toog muñ du xàmmee kër baayam waaye tey jamono tey ji ku fi balaa ngaa takk jabar xam na sa néeg lépp si ñi de balaa ngaa takk jabar xam leen seen néeg kon mag ñi liñ fi doon def est-ce que mi ngi am ba tey waaw loo xam-xam la jaas kii buñ demee ba si biir kër gi bâtiment yaa ngi fa néegi baax yaa ngi fa ñu dugg ci benn sàkket mbaaru sàkket ñu ngi lay jàngal ne yow ndaw si ëllëg lu sëy bi neex ba étage tiim la ay bâtiment tiim la fàttaliku na démb ba ngay ñëw néegi sàkket nga duggoon si mbaar nga wàcc biir mbaar ñu dugal la lali nga tax ñu ngi lay wax ne bu la lali këpp yi tiim man lay lim bu nooyee ba nga fàtte fa nga jógee démb ba ngay ñëw si ga tax nga tëddoon si lal ga tax nga tax laa doon sa ga tax leen ko defal léegi ñu ne jigéen ñi indi leen ay booli soow booli ceeb ñam yu bëri daal ni ngi laa jàng ne jigéen yow jigéen warta ngott mag ñi li ñu jubloo jigéen warta ngott dina togg lu bëri waaye tey jigéen ñi ak ko ngott est-ce que li mag ñi jubloo ñu ngi ko def ba léegi kon lii liñ ci jàngee kon loolu léegi ñu ne bu ñu raamee ñu jël benn ndab wala leket def si soow mu tuuti sukkal ko ba mu saf ñu ne ndaw si moo jëkkër kes ñuy lekk ñu ngi laa jàngaan yow ndaw si ak loo togg lu mu bëri sa jëkkër dee ko beral lu neex bu guddee ba kenn yëgule ngeen toog di lekk est-ce que li ñaa ngi ko def ba léegi kon la may wër penc mi si maanaa kan mooy jëkkër ji si maanaa kan mooy jabar ji si maanaa kan mooy muraay bi si maanaa jigéen mënu ñàkk sikk jigéen xam nga jigéen dëgg bala xam nga ma lan mooy ki nga xam ne sikkiraay yi dañu gus yàlla kii jigéen la ak lu mu baax am na sikk mooy dafa réere yàlla mooy mën a ngu ñuul gi lii mooy lii si maanaa bu ñëwee wërale ko penc mi yoo xam nga ne jaasi pe yàlla yi baa ngi fee fu ñu wërale penc mi pe yàlla yi baa ngi fee wàcc dina laaj awalu kan la axaru kan la sa wërale penc yi ba nga miir ba ëllëg ak lu mu xaddari bi tàng doo mën a rikkeeku koo gis mu rikkeeku wërale ko penc mi koo gis mu dem si kanam rikko xaddari yàlla billahi wëru penc mi kon jigéen yi jaasi ba daam lii yëpp du asar barke ya rasulullah kon nit ñi neen bàyyi seen xel lu baax xam ne mbir yàlla du neen rawat naa araf ne billaay kon baadaam ñu laan ndokkeel baax wax gi du mën a bëri ndax dañu ubbi rek waaye dañuy wax rek ne jaamu yàlla yu baax leen ñoom maam seet ak ñoom àndal yëpp alaa kulaa leen jaamu yàlla yu set ndax nit toog na di leen xas waaye bëgg na ju doom ñu mel nii gis nga nit ak lu mu bon bëgg na lu baax jamono tey ji nag jamono moo xaw a tëri dama ko jàngale heure bu ne nit ñi lépp si nit ñi bëgguñ ku baax ki ñu gën a baaxal mooy ki nga xam ne dafay bulu cancang amul benn muraado amul respect amul kilifa kii leen gën a baaxal waaye ki ñu gën a bonal mooy ki nga xam ne jubluwaay yëpp yàlla la lépp si nit ñi lii leen gën a jox tey dañ fi doon xale bu ndaw jublu yàlla xam nga lu ñu laa waxam même sa baase mu laa njëkk a atu
yow koy liggéey rek yow koy fexeel xaw ma si njëlli rek xaw ma si njëlli ba keñ ndaw ñu ne ndaw watal jaam yaa ne dem liggéey ba keñ ki gën a dof nag mooy ku ñuy gëmloo na la yow booy nga yaa ngi ci taxa booy doxale sa ndaw ba si kanam nga doog a jaamu yàlla yow ku loolu da nga fekkee déwén wala déet yow ba nga yëgee ne yow li nga nekk am lu gën a dama jaamu yàlla waaye képp ku yowlu yaa ngi nax sa bopp kon nit ñi tey bëgguñ lu baax exemple dama ko jàngale jaasa waay xam ne dara da ngay gis xale bu jigéen boo xam ne léppam yàlla la léppam yàlla la wasifa hadara juma dem daayira kii da nga koy gaafal billahi lis gis naa ko kii da nga koy gaafal kii dafa ay gaaf kii lu am jëkkër da nga ko gaafal ñun li tax li muy muuru li muy téye kurus li muy wasifa li muy hadara juma li muy salaat fa ñu ne kii da nga koo gaafal léegi nag ki nga xam ne moom la ñu tàgg mooy ku bàyyi ba ngool mu dugg ruqyaam sango ba mu set sol lu gàtt mbaam sol lu dang génn si mbedd mi ji nga maire yi nga xam ne ñoo ko war noonu wàññi di ko xas ñoo ko naan ay jànq fi nga génn mbaa tooñ nga fi jànq fi nga génn tooñ bi mu naan kaa xam ngeen neex a jeey ba dee lii ba keñ kon jaamu yàlla yi neen bàyyi seen xel lu baax di wax ne mbir mi dafa adduna dafa jeex a pare fii lépp lu fooy ne góorgóorlu si yàlla rek ndax bis na ñëw bilaa da nga dem si yàlla kon dëgg ñu ngi ndokkee jaamu yàlla yi Mohamed ñu ngi laan ndokkee lu baax dama sa rekki jaamu yàlla yu baax leen wax dëgg yàlla waaye bàyyi daa wax na ko nit munut di nga sëriñ dafa ñëw pour raxas leyendi la rek leyendi na boo ko déggee dafa am ndab bu muy raxas ba mu seet nga ñëw leyendi ko kon jaamu yàlla yi tey bu ñu neexee ànd si yàlla am na waajur yoo xam ne ñoo leen fondement dëgg loolu kenn ku ne xam ne dara waaye bi ñëwoon ñu bàyyi leen noonu ñu def lu leen neex kenn du leen mën a yëbb si yàlla kon jaamu yàlla yu baax leen ñeen ne mam seet ngeen góorgóorlu ngeen gën a nàmm yitte yi xam ne mbir yàlla amul noflaay de dëgg waaye baa dam ñu naan ndokkee lu baax jaamu yàlla ba mam seet jaamu yàlla lu baax moo ne nii heure bu ne dama avancé vocal ñoom mam seet del wax ak ñoom ñu góorgóorlu di liggéey fonk bilaay barke baax dama koy wax heure bu ma demee wax muy dee ñaax sa gaa ñu góorgóorlu ñi man duuma dara ñoom seen maas la waaye jaamu yàlla lu baax la kon dëgg jàpp leen ko doyloo leen ko wóolu leen ko lépp lu leen teg ngeen tegu si ilaa mu génn ba dem leen génne yàlla si du ko mos a def ndax moom lu mooy mbiram jaamu yàlla bu baax la programme passé nii suñ conférence moom leen ko tuddee gis nga la fa seede wax yu métti nga xam ne bu may métti démb dëgg ñun mën ak moom loon kon ba tey ñi nga ànd kon bu ñëwee ba tey fii yàlla boole ak moom yàlla mooy mën a boole dëgg ngeen gën a góorgóorlu jàpp ko bu baax waaye bu leen da yàqal seen métier mi bàyyi ngeen soxna ko bàyyi nee na diine ji ba dogal yokk si beneen ponk liggéey la ko def kon képp ku mën a ñëw fi di wuyoo taalibe laa ak ku mën a doon laa la wax dinaa mën a awma liggéey fay di bi laa yaakaar muy sama liggéey tukkal da ngay sóob doo taalee Baay Ñas yonent bi daa bëgg liggéey Seexul Tijaan daa bëgg liggéey bàyyi dalaa mbay bu bëgg a dee bàyyi kar la woon noo ko ñëpp xam Seexul Tijaan dalaa liggéey yonent bi dalaa liggéey dalaa commerçant ñu koy fay moom maa takk jabar kon yow pourquoi yow nga ne yonent bi nga gëm nga Seexul Tijaan gëm nga bàyyi ñëw soli dara ay koppar ay kaala naa ma dew liggéey te bi laa yaakaar ndax nit ñi nga fi nekkee loolu bu leen kenn gëmloo ku leen ko gëmloo day sóob bokk si Baay Ñas na ko ñëpp xam tey jamono dafa lëj faydu bi moo lëj jaase faydu bi dafa lëj barke Baay Ñas yow ku mu neex na ngeen tiig faas sol mbaxana sol kaala ñëw di oo nit ñi di te langoo liggéey la mooy li foo ko teg te nga taalee bàyyi nga sa yaay wax nga sànni loxo sa baay wax nga sànni loxo te nga ne bàyyi ngaa roy ndax Baay Ñas li la doon def loolu na ko ñu def seen maye nii Baay Ñas du cuune Baay du dof lut Baay dafa bind ba fi jëf ba fi wax ba fi lépp lu fa def lu bàyyi yow la bopp rek la kon ñu ngi sant yàlla lu baax di ndokkal waa kër gi yëpp di wax ne dana ubbil sëriñ bi rek waxala kulaalin moo war a waxtaan yi jaam yàlla boo xam ne bu siikare ñëpp yaakaar ne foofu la ma ne waa si waxtaan ñëpp foofu la ma ne jaase ba ñu laan ndokkal lu baax jaase ñu laan ndokkal lu baax ku baax a ngi nii yëbbu na ba seen dëkk jël micro bi jox ma maanaam maaye ñu waxtaan ba tey gaa yi dañoo laaj te mu ngi koy waajaat man moom dañoo yàgg li ñu boole mooy faydu yaa tax ma xamante ak moom yaa nga ne mbëkk ne farfa mosu ñoo xamante waaye bi mu commencé xamante ak yow dëgg laa commencé xamante moom yaa def ñu boole mën a moom ci daara bi yàlla mooy boole duñu mel mën a moom néew na ku mu ko melat mënuñoo xëy su ba ngoon gisantuuñ wala déggantuuñ dëgg jaamu yàlla lu baax la jaase ñu ngi laan ndokkeel lu baax waaw yóbbu nga ma sa dëkk waaye naa sama dëkk ñu ngi laan ndokkeel lu baax mati direct ñu ngi laan ndokkeel lu baax Assane Mbaye jaamu yàlla bi Abdallah moom waaye fii la yaakaar naa moom ñëpp xam ne ko ñu ngi ko ndokkeel lu baax di wax dëgg maam seet yow ak sa boy ñoom Cheikh Tidiane xëy na bu ñu nemee lim di leen ñu waaye ñëpp kontaan si ñoom bu baax ñu ngi sant yàlla lu baax di wax ne Seydi yaa na yàlla taaj leen fi yaa na yàlla barkeel leen yaa na yàlla neexal seen sëy ma leen jëw góor gu jigéen bi jaay mën naa sang baram jaay di wax lépp loo xam ne jub na fi rek nen ñëpp na xam ne ci mbaaxu yàlla la